الحمد لله الذي حض على التقوى ووصى وأحاط بكل شيء علما وأحصى خلق الإنسان في أعظم تقويم ما ترى في خلق الرحمن تفاوتا ولا نقشا أحمده سبحانه وتعالى عمدا يكون به مختصا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له لم يكن معاندا ولا عشا وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله الذي شار بالشفاعة العظمى مختصا اللهم فصل وسلم وبارك على هذا النبي الكريم سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه الذين نالوا بصحبته فضائل لا تحد ولا تحصى وسلم تسليما كثيرا bokki jullit yi gannaaw bi nu leen nuyoo siyaare leen ci bis bu tedd bii nu ne noo ngi jiital sant yàlla mi nga xam ne mooy ab mayabaa kon mooy ki sàkk bindeef yi mooy kiy wëlbati guddi ak bëccëg te moo génne ndox mi ci doj yu dëgër yi sunu boroom mi nga xam ne moo tàggat jant bi di ko doxal ak weer wi moom mi nga xam ne mooy aji jéggile bàkkaar ci ki nga xam ne moo tuub waaye sunu boroom moom mi nga xam ne mooy aji tarjik mbugal waaye di ko bari yërmande sunu boroom mi nga xam ne moo màggal weer wi nu nekk di weeru rajab wàcce ci ay yërmande yu bari waaye mu def ko it muy ndab loo xam ne yaxantu ci day moo gën a dëgër ci jamono yu gën a bari lool sunu boroom moom lay woo jëm ci moom lay ñaan jëm ci moom di ko tuubal te mooy ki nga xam ne moo séddale wërsëg yi waaye moo yamale it dundi doomu aadama yi wala dundi mboolem bindeef yi sunu boroom moom mi nga xam ne moo yamale ci dee diggante askor akub jaam ku ko soob bu ëllëgee mu tàbbale aljanna ci coobareem waaye ku ko soob it mu yóbbu ko ca safaan ba ci coobareem kon noo ngi koy ñaan moom sunu borom moomu ci ngëneelam ak njëggal balaa mbugal ma agsi ci sunu kaw di ko sant moom sunu boroom di wax ne moom mooy aji tedd ji nga xam ne moo di ab jéggalaa kon di seere ne amul benn buur budul moom amul kenn it ku muy bokkaaleel nguuram gi mbaa ku muy tàggu di seere ne sayyiduna muhammad ndawam la te ab jaamam boo xam ne moo ko yónni mu jëme ci nun di julli tey sëlmal ci moom di wax ne yéen nit ñi wala nun nit ñi nan tuubal sunu boroom balaa faatoo ñëw sunu boroom day dana nangu tuubug aji tuub ji nga xam ne dafa tuub ci coobareem waaye nanu metitlu da naqarlu li nga xam ne moonu gaar ci ay naka sudul noona ci sunuy jëf te dellu dëgg-dëgg dellu ci sunu boroom ndax képp koo xam ne dellu na ci boroomam ci melokaan wu mel noonu day sunu boroom mën na ko bindal ak texe nañu woyefal sun diis yi balaa si safaan ndax aji texe dëgg-dëgg day moo koo xam ne bàyyi na xel ne bu ëllëgee dañuy peese ay jëfam te jëf ju ci not ca àtteb wet googee lañ koy jëmale mu fexe ba farlu ba jëfi safaanam jëfi yiwam ëpp ko doole nanu yërëm ñi nga xam ne ñoo leen tane ndax sun boroom mi ngi wax ne aji mucc ëllëg day mooy koo xam ne bàyyi na xel ñim ëpp doole di leen yërëm te di leen ñeewant ñi ngi wax ci xadiisul qudsi yu ne sunu yonent bi alayhi salaatu wasalaam nettali na ci xadiisul qudsi yu mu wax ne yërëm leen ñi ne ci kaw suuf ñi ne ci kaw asamaan yërëm leen tanu yaxantu mooy wut am koom ci marseb sàkk sarax ak di def lu baax ak di def aw yiw ak di wut tuyaaba ndax kenn ku ne xam nga ci sa bopp ne dund gi lu ci ëpp dem na te sa téere bi nga xam ne ci la ñuy bind sa yëf
la ca ñuul mooy ëpp ci yow la ca gën a weex kon kenn ku ne war naa bàyyi xel lu mel noonu waxtu wi nga xamee ne ci lañ war a laxas wala tàggu jóge ci àdduna dem ci bàmmeel yi jot na sëkk kenn ku ne yaa ngi tàggoo ak sab xarit naan ko bu subaa danañu def nangam wala bu subaa danañu dara barab sàngam te bu fajaree ñu tàggee la ko te xamoo ba xam yow ba xam noonu lañ lay def wala déet diir bu gàtt kenn ku ne ci nun dana jàkkaarloog bàmmeelam dana rot ci kër goo xam ne wóor na ko ne buñ ko fa tàbbalee dara lu dul jëfam du ko fa wettili bu ëllëgee sunu boroom dana digal malaayika moo xam ne day yëkkati baatam ca kaw di wax ne wuyu leen seen boroom ci bis boo xam ne dafay seet kenn ku ne ay jëfam dund gi moom jeex na te jëfi yiw yi néew lool bàkkaar yi bari lool te mébét yi waxtu ne mi ngi bari guddi ak bëccëg mi ngi leen di waar te dafa mel ni yéen yëgu leen ko noo goo noyyi ci sa dund la bàyyi ko mel ne téeméer boo denc bis bu set nga jël ci ab dërëm yaa gën a xam ne téeméer nekkatu fa fàtte nañ bàmmeel fàtte nañ siraat fàtte nañ isha te mi ngi jàkkaarloo ak nun mi ngi ci suñ kanam kenn ku ne xam nga ne lu lay dàq faw dana la dab la kon maa ngi yéem ki nga xam ne dundam gépp jeex na te sëkkuwut aw yiw woo xam ne dana ko jariñ waaye maa ngi yéem ki nga xam ne dafa sóobu ci tukki boo xam ne wóor na ko ne tukki bu sori la te ngëbbul ab yóbbal yéem naa it pertu koo xam ne dafa mel ne léppam jëfi yàq rek la ko def te jéemu te jëf dara loo xam ne dana ko musal bu ëllëgee mu mel ne kon fa muy mujj mooy tàbbi ci bàmmeel ànd ak yaakaar ju tas ak njàqare lu metti ci ñu bàyyi gannaaw yonent bi alayhi salaatu wasalaam ma ngay wax ne aji texe day mooy koo xam ne dafa topp boroomam ci ay ndigalam te mooy tënd ko ay tereem jële nañ ci hadis boo xam ne alxaakim moo ko nettali ci ay ahadis yum dajale jële ji Anas ibnu Malik radiallahu anhu mu wax ne yonent bi alayhi salaatu wasalaam nee na weer wii di rajab ku ci woor ñetti fan alxamis ja ak ajjuma ja ak gaawu ba sun borom dana ko bindal tuyaaba yi ku woor juróom-ñeenti téeméeri at kon mu mel ne kon mbokki jullit yi weer la boo xam ne mënees na cee faggu aw yiwu ci koo xam ne farlu nga weer la boo xam ne dañuy wax ne woor ci mu ëpp tuyaaba ci weneen weer yi ci des bu dul Ramadan kon ñoo ngi ñaan suñu borom mu defal nu ak dégg ak topp te kattanal nu ci ndigali suñu borom yi ban man cee def lim nu ci digal waaye lim nu tere it mu bañ ñu cee seen wenn waxtu yaxfirullahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin